Allahumma bi jami Allahumma bi jami Il disait que le préfet qui a reçu la note de service pour la visite, et donc c'était une visite de travail. Vous avez visité le pont Katakalous, fait à l'avancement des travaux de l'aéroport, et puis fait à l'avancement. Nous vous remercions de vraiment d'avoir assisté. C'est aussi pour nous une occasion de vous renouveler toute notre confiance, mais tout notre espoir aussi. Espoir de voir une paix revenir ici en terre d'Agamance. Parce que le Sénégal est une et individuelle. Thank you.
Il est parti. Si gata ben tanto di più non io non mi fa una cosa senza disse come ne che don se la se la mia con una cosa che ho con che ho potuto accelerare che devo andare a fare un lavoro in una data non da fine ho sete per con un buono non da genera che da fare cambio con i figli dire di me che ha bisogno di kon na dimi le contane xam nga ne nak yoy ñu ko doom na la tax nak ba ñu defi ndax jamm da al baraka la mo mo lepp da jamm ko mo am lu fepp ñu am lu rek do na jangal len na bo ñu ko doom yeek da do na jangal men bo na ci yeen ci ñu xam da ci ba mo ñu ko ko do na da sa xel pour jamm ya wa jamay yi nak bu ñu nek nak di yiro kenn nak ko nak ko fat na ko ñoom ñu wax na dañu dindo ah ñu def ñu wax na dañu dindo ñu dindo ci ko am tan ko nak ko wax la go xamé dal du don to nak do sama ko wax nak ben dañay dox nak ci tank lepp daal tabarakallah limu mu ngi wax ko eh dama mo ngi tan dama wax na nak li da won na dama ko man dina wax nak waye sama xol bi mom di ni dina ko mom ni wax du deg te yalla mom xam nga nak indi lu muy wax nak du deg li nga xamne da dama ye xena li mamul dedet waye dama mo nak insha allah dina ko do ni ci di ci nak insha allah ko kay ngi ni def ko ta baara ko da ni ni wo wax nak بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بسم الله